ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale jëmm ji ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xéewal koo xam ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong la ko yàlla may ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon di seede ne yàlla suñu boroom kenn la ku wéet yàlla mi nga xam ne moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yaru di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul suñu boroom la ku yàlla yónni la ci jaam ñi mooy royuwaay bi nga xam ne moo gën a mat ci jikko ak ci ay wax ak ci ay jëf suñu boroom yàlla nga yokku xéewal yàlla nga julli yàlla nga barkeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam bokki jullit yi ku settantal bu baax dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi nga xam ne moom la ko suñu boroom jagleel muy jikko yu rafet jikko yu kawe ak màggal gi ko yàlla màggal ci alquran ci alquranul karim ak teral gi mu ko teral ku ko settantal dana xam ne kii buñ ne mooy ngën ji mbindeef danga mën a xam ne kii mooy ngën ji mbindeef xaqa dund gi nag dund gu riche la dund gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund gu bari njariñ la daa fees dell ak njariñ yooyu nag nun jullit ñi jamono ju ne war nañ koy nafar di ko nafaraat ngir di jéem a xam njariñ yooyu man koo jariñoo kon juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dikkee ñépp di ko màggal ñépp di ci bég di ci bégle war nañoo fexe ba xam dëgg-dëgg lan mooy maanaam mawlid te mooy am ay melokaan yu ñu nafar ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéem koo melowoo jéem koo takkaayoo jéem koo jëfe bokk na ci li ñu war a jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol bu yaatu la yore woon kon war nañoo jàng ci moom xol bu yaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la woon ci ay wax ak ci ay jëf ak ci jëflante kon war nañoo jàng ci moom dëggu ak dëggal ak jëf ju rafet ak jëflante gu rafet ku wàcce woon boppam la itam nooy nepp war nañoo jàng ci moom nooy war nañoo jàng ci moom wàcce suñu bopp te bañ di rëy rëylu jëmm la woon joo xam ne foo ko fekk xar kanam gi day leer nàññ di melxatiku ngir kontaan kon war nañoo jàng ci moom di leeral suñu xar kanam ci suñuy bokk ak ci suñuy dëkkandoo ak ci suñuy xarit jikko ju yomb la yoroon ju woyof daawul mer daawul coow daawul wax lu ñaaw ci làmmiñam daawul rëbb kenn daawul mere kenn ba nga xam ne kii mer na xanaa bu fekkee ne nga xam ne aji def bàkkaar la boo ko defee ab safaan walla nga wax ko du fayu waaye daf lay jéggal loo ko lor moom day muñ kon war nañoo jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muñ bu ñu tooñee lépp lu ko yàlla mën a maanaam ñaari mbir yu ko suñu boroom gaaral ci loo xam ne nii daf ko war a jëfe xeet wu jëfe ko day seet la ca gën a yomb mu jël ko ngir yërëm aw xeetam ba mu des loo xam ne nii bàkkaar la bokk yi yonent bi ku sori woon bàkkaar la ci ay wax ak ci ay jëf loolu ñun jullit ñi war nañ ko cee roy daawul fayu doo ko def mukk mu fayu xanaa nga xotti war may suñu boroom su boobaa nag danga ko jot xare Uhud damu nañ bëñam xaañ ko xar kanam gi deret bi ci sotteeku
waaye nanguwul deret ji rot ci suuf ndax nee na deret ji su ma ko bàyyee mu wadd ci suuf suñu boroom dana wàccee mbugal mu bàyyi koo asamaan te ñii ma jàkkaar loolu yéenewuma leen mbugal moomu. mbokk yi kii mooy suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne kii bu ñaanoon yàlla wuyu ko mu ne déedéet ñii day dama leen di ñaanal yiw dama leen di ñaanal jàmm ndax dañoo xamul rek. kon war nañoo jàng ci moom muñ buñ ñu tooñee nit ki war nay muñal soxnaam war nay muñal ay doomam war nay muñal ay dëkkaaleem war nay muñal ñi mu bokkal liggéey war nay muñal ñi nga xam ne ñoom la bokkal kaw suuf waaye nit du warta nekk koo xam ne buñ ko tooñee rek mu fayu buñ ko loree rek mu fayu loolu di jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar radiyallahu anhu nee na ko yow giñ naa ci sama dundug baay ak sama dundug yaay yonent yàlla Nuux ay bokkam dañ koo lor mettital ko mu dem ba nga xam ne àttanatu ko mu daal di ñaan yàlla ne ko yàlla yow sama boroom maa ngi lay ñaan kaw suuf si bul fi bàyyi benn kër bul fi bàyyi benn jëmm alagal ñépp ba mu ñaanee loola yàlla suñu borom daf ko nangul mu ne ko yow lii nga xam ne moom lañ la gaa yi def yéefar yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo yow tooñ la xotti sa xar kanam xaañ la damm sa bëñ dangaa mënta ñaan yàlla suñu borom fayul la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko déedéet ñii dañoo xamul rek yal na leen yàlla jéggal yal na leen yàlla yërëm. mbokk yi niñ jàng ci yonent bi tabe suñu borom bu la joxee wërsëg waxu la nga denc ko waaye dafa laa wax nga jàllale ko. yonent bi ku tabe woon la daawul denc dara yonent bi nit daawul ñëw ci moom laaj ko mukk mu delloo la. kon war nañoo jàng ci moom tabe war nañoo jàng ci moom joxe war nañoo jàng ci moom xol bu yaatu ak dënn bu yaatu ak loxo bu yaatu bu tabe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar nee na ko yow day loo am joxe ko maanaam ba sa waa kër sax dañ lay soxla te doo leen jox dara ngir lan dangaa amul loo joxe te yàlla nay tegu la loolu. Bilaal daan na ko yonent bi joxeel bul ragal mukk ñàkk ci yàlla mi nga xam ne mooy borom arsh ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Omar waxee loolu xaw na koo naqari nag waaye nag Bilaal it xam na ne lii mu wax yonent bi du ko def moo tax mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li la yàlla sa borom digal def ko mooy joxeel te bul ragal ñàkk. yonent bi sallallahu daal di bég lool daan na ko loolu day moom la ma sama borom digal. kon yonent bi mbokk yi daara la joo xam ne dañoo war a jàng ci moom ay jikko dañoo war a jàng ci moom aw melokaan dañoo war a jàng ci moom ak dund dañoo war a jàng ci moom ngir suñu dund rafet bu ëllëgee ñu dajeek suñu borom gërëm ñu yërëm ñu. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا الرسول فكنا مع الشاهدين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.